Hi Mr. Salut sama sëriñ wala salut sëriñ bi. Mr. mooy li ñuy wax sëñ bi rek. Would you like something to eat or drink? Would you like something to eat or drink? Ndax bëgg nga dara pour lekk wala naan. Eat mooy lekk. Drink mooy naan. Would you like something to eat or drink? Ndax bëgg nga dara pour lekk wala naan. mu ne ko hi sister. Salut sœur. Sister mooy li ñuy wax sœur ci français. The weather it's very hot today. Tey jaww ji dafa tàng lool. Weather mooy jaww. The weather it's very hot today. Hot mooy tàng. moo tax mu ne the weather it's very hot today. Tey jaww ji dafa tàng lool. Bring me a glass of water please. Bring me a glass of water please. mën nga ma indil benn kaasu ndox rek waaw s'il te plaît mooy indil ma ab kaasu ndox rek s'il te plaît. bring me indil ma a glass of water ab kaasu ndox please s'il te plaît. kon water mooy ndox, glace mooy kaas mooy glace bi gars yi di utiliser ci wolof nga xam ne wolof moom glace lay jëfandikoo. waaye nag moom bu fekkee ne glace moom buñ ko waxee ci anglais glace buñ ko waxee mooy kaas. Bring me a glass of water please. andil ma ab kaasu ndox s'il te plaît. Glass of water mooy kaasu ndox. The glass of water mooy ab kaasu ndox. Glass of water mooy kaasu ndox kese. mu ne ko alright d'accord. I will be right back. I will be right back. maa ngi dellu si léegi. I will be right back. kon dèjà moom demandé na ko ndox mi léegi moom nee na ko maa ngi dem pour andil la ko mooy I will be right back. maa ngi dem ngir dellu si waat. I will be right back. mu ne ko ok I'm waiting for maa ngi lay xaar. I'm waiting for maa ngi lay xaar. waaw waxu ko sax I'm waiting for you bu fekkoon I'm waiting for you mooy maa ngi lay xaar waaye I'm waiting for dana ko maa ngi xaar rek. I'm waiting for maa ngi xaar. I'm waiting for you mu nekk mooy maa ngi lay xaar. Hi Mister, would you like something to eat or drink? Hi sister, the weather it's very hot today. Bring me a glass of water please. Alright, I will be right back. Okay, I'm waiting for. Thank you.